بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وكي جلدي كنا sant Yàlla ak julli ci yonentam nuyoo bi cant gi ngërëm li ndokkeel gi ak balu xaq li ñu war a waxtaane tey dañ ko tànn wax ma ko ñu tuddee ko tariqul kamali wala ak tariqu ilal kamali mu di mawdu boo xam ne jëloon naa ko démb ci Atlanta mu xat ñu wax ci tuuti ñu ñaanaat ma dellu si ci am na ci yoo xam ne dama ci jaarat bu gaaw rek dugg ci biir samiwul mawdu bi yoonu jëm ci mat xam nga ne lu manqué mooy jéem a yokk ngir mat boo ko déggee mooy loo xam ne li nu ittewoo ci loolu faj na ci sunu aajo ci wet bu nekk ba dara manqué wu loolu moo dig mat ci seetu doomu aadama mu bañ a manqué ci genn wet mat na bu ko seetee dana dem ci lu ma ñeenti matin wala juróom benn bu njëkk bi suñu borom moo ko jagoo tabaraka wa taala ndax moom mi nga xam ne amul fu mu dale amul fu mu yem mëneesul ne mu ngi fii mëneesul ne nekkul fenn nit amul fenn fu ñu mën ne nekku fa wala ma nga fa ndax moo bind jamono kon nekkul ci biir jamono mënu koo ëmb amul tey ak ëllëg ak démb ñu ko waxe woon rek te tàmbali ba démb naka noonu amul béréb amul jamono nu ci gàttal géej la koo xam ne nit mën na ci xuus ba lab ci biir nit mën na ci wéy ba faw te lu jeex mooy li ñu tudde tawxiid suñu borom tur yu rafet yu sell yi ak melo yu mat yi ak jëmm ju sell ji nga xam ne kenn waru ci xalaat araam na doomu aadama di ci xalaat ndax réyaay boo ko mën a jox fooraay boo ko mën a jox màggaay boo ko mën a jox soree na ak la nekk ci moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ngeen di xalaat ci ay meloom ak i turam ak i jëfam te bu leen xalaat jëmmam ndax du ngeen ko mën a jox mukk dara jaam kon amul béréb amul jamono amul ak wàll bu mu féete xel mën koo jot def le noonu dana xaram kon di xalaat ci jëmmi suñu borom ji ndax lépp loo xam ne dañ koy askane ci moom mu jëm ci jëmmam ji ku xamul na jëmm ja demee boo ko xalaatee rek wàññi dara jaam am bàkkaar te mën na indi rekkiku gëm ci kiy xalaat kon xalaat am na fu mu war a jëm ak fu mu warul a jëm moom dafa peek lépp lu mu doon mu ngi ci kaw lépp bu matuk suñu borom buñ ko bàyyee mat gi ci sës moo di matuk malaayika ak yonent malaayika ak matu yonent gannaaw du li nu tax a jóg ak seenu wuute ak seenu matin ak ni yonent féetee kaw malaayika ci ay wet yu bari bokkul ci li nu tax a jóg dañ cey jaar rek ngir lim xeeti matin yi buñ jógee ci ñooñu ñu tuddee xutbul xaws al aqtab al aghwaz ka afradul alami ñi nga xam ne xalifatullahi fil ardi kenn ku ci nekk moom nga taxee maanaam wuutu yàlla ci kaw suuf bi suñu borom di wax jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu naan inna aradna al-amaanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al-insaanu innahu kaana zaluman jahulan yëkkati nañu wëlla réew fasu konkaraawu wéyee diinam jox ko xaqam ba mu mat ñu gaaral ko asamaan yi ñemewuñ ko ñu tiit ñu gaaral ko suuf yi ak montagne yi ak te nuñu ko doomu aadama tàllal loxoom ne jox ma ko suñu borom danaa ko jox xaqam mu teg ci ne innahu kaana zaluman jahulan nit ku mën a tooñ la te ku réer la mën na tooñ boppam ndax yenu na lu mu àttanul ku réer la ndax umpale na ahdullahi fa mu toll diisaayam ak tëlig doomu aadama jombante moom mu ñemee koo yenu waaye nag suñu borom ba mu nangoo loolu te kenn nangu ko lu dul moom dafa am lu mu ko defal ak fu mu ko sas ak nu mu ko bindee ba mu mën a wéyal loolu muy mbir mu xóot di mbir mu diis di li nu war a waxtaane kon
tey insha allah diggante kon xutbul xaws yooyu ak siddiquuna yi ànd ak ni ñu ëppantee ni ñu sutantee ñu rawante ba nga xam ne ulama yi wax nañu ne juróom-ñaar fukk ci siddiquuna yi te siddiq maqaam mu kawe lool la mu kawe buñ ko nettalee sax da nga naan nit mënu la mel noonu waaye buñ ci jàppee juróom-ñaar fukk ñu bëgg a wuutu xutbul xaws bi lu toll ne xef yi nu bët ak xippi ñoom ñëpp ñu lakk ba xam ngir màggaayu leer yooyu ak seen diisaay ak seen tàngaay bu fekkente ne ñeenti darajey matin yooyu wéy na bi ci tegu muy kamalu amati naasi maanaam nit ñi rek ñi ci ordinaire ñi nit ñi daj àdduna seenu matin ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo dox ñooy waaxu ñooy daw jëm ci mat jëm ci nañuy mate ak fa ñuy mate war a xam yoon wi topp yoon wi te duñ ko jàdd ba àgg ñoo ngi leen bëgg a waxtaane xam ngeen ne suñu borom dafa giñoon ci jamono ndax jamono rek la nit am li muy def lépp ci jamono ji la koy def te jamono ji mooy ak dundam rek moom kenn ku nekk mu ne wal asri innal insana la fi xusr mu seet doomu adama fi mu war a jaar ba mel na mu war a mel mu tële ko mu askane ko ci perte ndax la mu fasante woon démb ci yow ma alastu bi rabbikum ba suñu borom bindee roo yi te bindagul jëmm yi te geesu leen roo di ko xam boromam di leeru kese goo xam ne umpalewul amul wàll bu mu féete amul kanam ak gannaaw amul ndeyjoor ak càmmooñ amul rëyaay ak guddaay fekk na sax mutasawwifoon yi am na si ñoo xam ne wax nañu ëppante roo yi ci diisaay ak ci talaay ak ci guddaay waaye néew nga xamee ne doomu aadama bis yan boobu mu fas yéenee teeñu yan ko te nangul ko boppam kenn forcé wu ko ci moo tax inna l'insaana la fi xusrin ndax bu seetee fi muy jaaraat nag jaar yooyu ba muy àgg fa mu war a àgg ngir mën ko li nekk ci diggante bi mooy li doy waar ndax suñu borom dafa ne laqad xalaqna al-insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliina illa alladina amanu wa amilu saalihaati fa lahum ajrun ghayru mamnuun bind naa doomu aadama ci gën jaarafeti melin binde ko noo xam ne daanaka lépp lu mu bëgg mën na ko ndax ab bindam dafa nangu tàggatu mooy entraîné ci dara ba mën a def loo xam ne dañuy defee ne du mënu kese buñ ko seetee ci wetu yaram ñu ko waxee woon dem ngeen seet li ñuy wax yoga xam ni ñoo xam dañuy entraîner seen jëm seen yaram bay def loo xam ne daf lay jaaxal noonu yaramu nit ki ci bitti mën a yokkoo ba àgg fu jaaxal nit ku ko xamul biiram itam diggante xolam ak ruuxam ak xelam noonu la mën a tàggatoo moom it ba àgg ci loo xam ne kuñ koy nettali te xamuloo ko doo ko gëm mooy fi ahsani taqwimin waaye nag su ma radadnaahu asfala saafiliin gannaaw gi nu wàcce ko ba mu gën a suufee lépp luy suufu ndax nit ñaari unsur a nekk ci moom yaram ak ruux kenn ku ci nekk li ñuy wax antagoniste dañoo bañante dañoo féewaloo loo dimbali kii rek lor nga ko kee loo may kii xañ nga ko kee ñu demee ne penkook soowu loo gën a waaxu jëm penku yaa ngi gën a sori soowu naka noonu nit di respect loolu tax nit amee melaw malaayika bu ko toppee yar melaw woowu topp ko dana mel ne malaayika yi sut malaayika yu bari amee itam melaw baahima muy mer ak bànneex ak naqar bu ko toppee topp lu ko neex rek lu mu aajowoo ci lekk ak naan ak noppaloo nelaw ak lépp lu mu doon dellu ba gën a suufee baahima yi ñu ko waxoon rek xam ne biir yaramu nit ki biir deru nit ki malaayika ngi ci mbaam xuuxa ngi ci xaja ngi ci gaynde ngi ci jaana ngi ci lépp lu suñu borom bind muy lore wala muy jëriñ mu ngi ci biir lu kawe wala lu suufe benn mu topp di koy xajub ngóom bi ci topp meram ak soxar indi noone gëdde tiital nit ñi bañ leen bu keroog yamal xiyaame buy dekki meloo xajub ngóom lay dekkee wala mu topp bànnee xam mel ne mbaam xoof bu keroogee ni mbaam xoof lay dekkee bañu ci des yépp bu fekkente ne nag ndogment yooyu rab yooyu moo waxoon yëpp jaan yeeg jiit yeeg yëpp dindi na seenu melo ba mu set mu fekki malaayika yi bu fekkee nag topp na seenu melo kum ci gën a topp meloom rek mel ne moom bu keroogee ci maanaam moomu lay digg bu fekkee ne boole na caay-caay yi ñooñu ñëpp daal di nekk seytaane kon mën na nit mën na nekk seytaane mën na nekk malaayika mën na nekk mala mën na nekk rabu àll bu soxla waaye nag suñu borom sàkkal ko yoon maanaam is yoon woo xam ne ca la war a jaar génn
walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana suñu borom ne gaa yi nga xam ne jihaar nañu ci sama yoon day danaa leen jaarale ci sunu yoon yu jub yi moom la suñu borom wax moom lañu tudde jihaadu nafsi xeex ak sa bakkan xeex ak lépp loo xam ne ci yow dana la xañ lu baax wala dana la jafeelal melow jëm ci yàlla ndax jihaadu nafsi mooy ak jihaadul akbar maanaam xeex ak sa bakkan ba not ko mooy jihaad ji gën a màgg moo gën a màgg jihaad da nga xam ne da ngay yor gànnaay di xeex ak noon yi di leen rey ñu di la jéem a rey muy yoon wu gudd bari ay étapes yu nekk ci diggante bi bari ay jafeñ-jafeñ yoo xam ne du ñu jeex mukk tax galandu ci yoonu nit ki te dundam lu gàtt la aajo yi nga xam ne moom la aajo woo ci adduna bari ba nga xam ne dafa mel ne que géej la boo xam ne duus yi dañuy jëlaañoo doomu aadama di ku ñàkk kattan di ku réer ñàkk xam di ku néew ay pexe ci melo yu bari ci anam yu bari ci wet yu bari bari ay bëgg-bëgg yoo xam ne dana ko xiir ci mu di ko sàkku jéem koo am di nit koo xam ne mbindeef mu bari ay mébét bëgg adduna bëgg alal bëgg daraja gaaw ci yokkat ci buy jaamu yàlla gaaw a mer bëgg bànneex bëgg nooflaay du sonal boppam lu yàgg lu dul dal dinay xalaat na mu mën a noppaloo rek yàkkamti njëriñ lépp lu mu dugg di ca wut njëriñ bu ko yéexee am rek dal di bëgg a xaddi wala mu yokkat ku gaaw a fàtte la itam aajo yi ak situation yu wute yi di ko xëccoo ci anam gu nekk mu umpale diine di ko fàtte àllaaxira mébét yi muy mébét ci àdduna di ko yóbbaale di ko fëkk di ko wëlbati jëme feneen fu bokk la fa mu waroon a jëm mu nekk ci biir àdduna buy soppiku gu gaaw fees dell ak ci xew-xew yu doy doy quoi am ci yoo xam ne seytaan daf ko ci xiir bakkanam di ko ci xiir mu bëgg ko lool te yi dagan yi du dagan yi dagan am nu muy war a dagane ak nu mu dul dagan yooyu yëpp seenu xëcc di lu ko ëpp doole waaye suñu borom bi mu ne allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi kamishkatin fiha misbah al-misbah fi zujaaja زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من زجاجة مباركة إلى آخره فلنا أو كظلمات في بحر اللجين يغشاه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرجناه لم يكد يراها والذي أدلاه النور ما له من نور diggante ñaari description yooyu suñu borom décrire lëndëm maanaam melal gi mu melal lëndëm gu tëx gi nga xam ne moo nekk ci kanamu doomu aadama te yenn te jikko yooyu ma nekk li woon ak yu yëpp di ko dugal ci biir lëndëm googu di ko nooral ci biir géeju lëndëm googu ak leer gi nga xam ne moom laa njëkk wax muy allahu nuuru samawati wal ardi ak ni ko suñu borom misaale diggante boobu nit ki nekk ci di ko jaaxle di ko ñàkk kattan amul lu dul dellu ci boromam ñaan ko kattan ñaan ko ak leer ñaan ko gis bu rafet ak xam ñaan ko itam cawarte ko defee mën a topp lu njëkk li wattandi ko lu mujj li yoon muy yoon woowu nga xam ne ci la war a jaar jëm ci xadratul qudsi xadratul qudsi bi nga xam ne mooy pays suñu borom bu sell ba nga xam ne mooy àgguwaay bu mat ba nga xam ne ku fa àgg sa lépp baax sa dara dootu mën a yàqu mu war a yóbbuloo muñ ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na ak sabru nisful imaan yi muñ kat mooy genn wàllu diine yépp bu ñu ko seetoon na mu toll ñu séddale ko ñaari xaaj genn wàllu yépp muñ la ndax li ñu tere lépp da ngay mën a muñ ngir bàyyi ko li ñu dig lépp da ngay mën a muñ ngir def ko te léeg-léeg dana tiis léeg-léeg nga tàyyeel adduna bi ma waxoon ni ci nga nekk mu demee ni ma waxoon ak yi ci nekk yépp wër ko di ko labal ay mbokkam nekk ci ay doomu aadama ne moom am seeni xaq ci moom ñoom it ñu am moom it mu am xaq ci ñoom war di jëflante ñoom war a rafetal jëflante bi ndax mbindeef mu nekk jaamu suñu borom la te jaam alal la nit ku fekkoon sa alal mu di ko yàq du la neex moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne fekk kuy jàpp di sotti ndox mu bari mu ne ko yaa ngi yàq mu ne ko ndox sax yàq ngi ci mu ne ko boo newoon ca takkal géej ga di tànk di jàppit yàq ngi ci ndax lépp loo gis ci adduna day sàbbaal suñu borom ñun noo ko dul dégg waaye ñax mi day sàbbaa géej gi ndox mi toq bu ci nekk day sàbbaal lépp day sàbbaal suñu borom te waxtu woo ko alake boo ko détruire sàbbaal ga mu doon sàbbaal suñu borom dog nga gàddu ci masuuliya maanaam responsabilité bu doy waar jëflanteeg nit ñi nag te mucc mu di lu jafe ndax seen xaq yi fokk nga jox leen ko te doo fàtte sa xaqi bopp doo fàtte itam sa xaqi borom nga war a gànnaayoo gannaaw muñ gi xel mu sell akuk ñaw nit ñi itam ci geneen wet ñuy kiiraay yoo xam ne dañoo dox sa digganteeg sa borom tooñ yi ñu lay tooñ ngay xalaata fayu
ak yi ñu lay ameel ak bor yi nga di xalaat na nga koy fayoo na ngay jëflante ak ñoom yooyu yëpp dana dox sa diggante ak sa borom ndax dana jëlee xol bi fi mu nekkoon yóbbu ko feneen ndax sallallahu alayhi wa sallam ne man utiya fa shakara man ubtuliya fa sabara wa utiya fa shakara wa zulima fa ghafara wa zalama wa astaghfara ne pat ñu ne kon ñooñu nag lu ñu am mu ne ulaika lahumul lamn wa hum muhtaduna képp koo xam ne yàlla nattu na nga muñ dafay jàngal nit ki ni muy nekk ci àdduna bu la yàlla nattoo nga muñ ndax li nekk ci nattu mën na far nattu bu ndaw mën na far sa bàkkaar yépp bu fekkee ne gëm nga delloo ko ci yàlla teguloo sa mel ne morom bindeef ne moo la ko def nga xam ne lii yàlla nga muñ ko mooy manubtulee fa sabara ndax suñu borom li ci gën a bari ñi mu def xarit lay faral di teg lu tiis ci àdduna dana def nit xarit ba bu ko nit defalee lu baax sax mu defal kooka lu tiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn nit def ne ko man day ni ma la bëggee mu ne kon day séenul balaa keneen ne ko ay ni ma bëggee yàlla mu ne ko séenul ñàkk boo tiyee fa shakara suñu borom jox ko mu sant xam ngeen ne cant alal ji la suñu borom jox cant gi tàmbalee na ci génn ci xàq yàlla mooy génn ci asaka génn ci asaka sàmm ko bañ cee bew bañ cee yàq bañ cee def lu dul noonu mu bañ laa tax a yàpp kenn wala mu tax a déclassé defe ne yaa gën a foor kenn boo ëppale woon ci adduna bépp it rek na nga delloo si sa xel te xam ne xol ndab la alal ak adduna mu ngi mel ne safara leeru ngëm mu ngi mel ne ndox ni nga xamee ne lenn ndab ndox ak safara mënu cee àndandoo noonu nga war a seetloo li nga xam ne yàlla teg na ko ci sa loxo te ëllëg mu di la ko laaj te nga bañ mu yàqal la ci sa ngëm dara ci sa leeru ngëm nga bañ mu yàqal la ci dara xam ni loolu di position bu doy waar bu nit ki war a sàmmanteel ay xisa yu bari ci ay xew-xew yu amoon ci diggante nit yi yàlla yi am na fi waaye jamono bi di ko laaj wa zulima fa ghafara nit ki ñu tooñ ko mu gëm mu jéggale ku jéggale rek yàlla jéggal la nga jéggale maanaam lañ la tooñ nga jéggale ko na mu gën a tiise ci yow na mu gën a mettee na mu gën a jafee na nga gën a mere na nga gën a amee naqar la tuyaa ba jël di ëpp wax nit ki bu fekkente ne bàkkaaram bariwul njëggal gu rëy dikkal ko nga xam ne njëggal ga xajul ci bàkkaar bi la ca def ay daraja lay doon yow mën xam ak i teraanga kon mënu tulee fa sabra wa fiya fa shakara wa zulima fa ghafara wa zalama wa astaghfara bu tooñee jéggalu ndax nit mënul bañ tooñ ku dul siddiq rek ku agul ci martaba siddiq rek da ngay tooñ ndax feek amuloo li ñuy wax mushahada mooy jàkkaarloo kumpa yi ba mu leer la lii ñëw ëllëg ak nit kii nga dajeel la nga des ci appam mu dee aji texel wala aji texee di lay doon mushahada boobu ku ci àggagul rek seytaane dana dugal lënt ci sa xol léeg-léeg nga am looy warante wala luy jaax-jaax wa zalama wastaghfara ulaika lahumul lamn wa hum muhtadun yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñooñu kat suñu borom jox na leen ak wóolu maanaam duñu tiit mukk bis bu tiit yi bari bis bu tiit yi dajee kapp nit ñi bis bu xam ne ñëpp seen xol naaw na ndax tiit jànloog safara juróom-ñaar fukki junniy malaayika yi koy wommat di ko dëndoo ci ay ceen ay càll la mu gëdd waa fang ba fa nit ñi daje adduna bépp tiit ba yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam fàtte Mariama laxasu ci ridoy peeri arash Seydina Muusa fàtte na Haaruna laqu ci peeri arash ila axirihi ba ñoo ñëpp yonent yeeg ñëpp xam ngeen ne yonent yi itam waaye loolu sax temps bi du ko yóbbaale kon ñu expliqué leen tiitaange jooju lu ko waral ak na mu demee ulaa'ika lahumul lamn wa hum muhtadun ñoo la suñu borom di fegal tiit moomu la te ñoom ñooy ñi yàlla jubal jëf yu baax yi ñëw ak sellal ko ngeen ne jëf sellal ko lu jafe Limaam Al-Ghazali wax na radiyallahu ta'ala anhu ne nit ki bu nëbbu woon ngir bëgg a mucc njistal di julli ci béréb boo xam ne wala muy def leneen lu baax lu mu doon ci béréb boo xam ne xalaat na ne kenn du ko fi fekk ngir bëgg a sellal nit ne ubbeeg bunt ne dajji ci moom fekk googu ko fi nit ki fekk gis gi mu ko gis mu nekk ci lu baax xaw a neex xolam lu bon bon wala mu xaw koo yëg rek muccagul ci njistal kon jëf sellal ko ak dégg ndax jëf ju ci nekk yan Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu dafa ne jëf ju amul àndal ko dégg amul njariñ mooy tuyaaba ja fa mu waroon a àgg du fa àgg ndax jëmm ji nga xam ne dafa kabar di julli wala mu koor wala muy aj bu kabaree xam na ne si ñeente naag suñu borom tabaraka wa ta'ala contrat boo xam ne fi mu ne allahu akbar ba fi mu naan assalaamu aleykum moomatul bëtam yi sañatu la xool dara lu jëm ci àdduna
moomatul xelam mi waratu la xalaat lu jëm ci àdduna noppam yi moomatu ko waratu la déglu lu ñuy waxtaan wala lu ko intéressé moomatul